nan la jullit bi war a waajalee koor. wax koor de li ci jiitu mooy waajal ko ci xel xam man damay wax ne woor xel a koy def xam ñun nag fii woor dañuy sóor lekk ba mu ëpp ndax lekk moom soo ko sóoree ci koor mu sonal la damay wax ne nit lépp lu muy def lu mu mën a doon su bëggee mu woyof ci moom ne koy waajal ci xelam ba noppi dëgg la xam olof day wax ne xel mooy nit te soo demee ci alquran yàlla li muy bi muy wax ci koor danay bi waxee ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum lu mu ca teg mooy laallakum tattaquun lam ca bëggee rek moo ñu jëlee ca bàyyi xel yàlla ñenn ñi di ko firee ragal yàlla nga xam ne koor damay wax ne lu jéggi dayoo la su fekkoon ne yàlla teguñu ko nit dina jàpp ne mënul toog weer te du lekk bëccëg damay wax ne koor psychologiquement soo xoolee liy pousser nit ki la ngir mu mën di jéggi ay limitam nga xam ne ba ci yow sa wàllu àdduna koor mën na laa dimbale da ngay am loo xam ne mooy sa zone de confort nga xam ne man lii laa mënee lii laa xamoon lii laa miinoon lii laa nangamoon koor day ñëw xamal la ne lii nga miinoon lii nga xamoon lii nga nangamoon waaye xamal na yow mën ngaa weesu foofu xamal na mën ngaa romb foofu te loolu nag ci domaine bu mu mën a doon moo xam kuy business la moo xam kuy liggéey ci domaine bu mu mën a doon koor la muy jàngale psychologiquement nit ku ne loolu su ko bàyyee xel ci boppam rek dara dootu ko tënk léegi tamit sa digganteeg sa borom yàlla mi nga xam ne moom moo la bind moom la am lum la sant bi mu la santee lim la sant yebalul ay policiers ñu ñëw taxaw jàkkaarloo yow di la xool ndax di nga lekk danga naan waaye dalaa responsabiliser yow yaa wax ne da ngaa gëm sa engagement personnel la mu am lum la sant ndax bi muy wax lu mu wax yaa ayyuha alladina amanu yow bokk nga ci alladina amanu d'accord léegi noo koy firndelee ci koor mooy lam la ca sant nga defee ko kenn nam la ko santee te doo ca rax leneen soxlawul muy yónnee policier soxlawul muy yónnee dara yow sa pas-pas ngay bàyyi xel soo sàmmee li nga war a sàmm sa digganteeg moom su koor nga jeexee suñ la waxee ne yow yaa ngi doon bàyyi xel yàlla yow di nga gëm ne yaa ngi doon bàyyi xel yàlla ndax bàyyi xel yàlla moo teewoon lekk moo teewoon naan moo teewoon jaxasoo soxna ci bëccëg bi yooyu yëpp nag dafa am ay mbir la yoo xam ne waxuma dara mais su fekkoon dañ koy expliquer nit ñi xam nga nit ñi dañ leen wax rek koor weeru promotion la nangam mais yàlla baat yi muy wax dafa am lu ci nit ki mën a jàng am loo xam ne nag nit ki su ko ci jàngee nga xam ne léegi ci ku mu mën a doon su koor gi jeexee li ngay wax ak nit ñi li ngay jëflanteeg nit ñi li ngay jëf lu mu mën a doon da nga ciy bàyyi xel yàlla noonu nga doon ñàkk lekkee ci bëccëgu koor noonu nga doon ñàkk naanee ci bëccëgu koor noonu nga doon ñàkkee jaxasoog sa soxna ci bëccëgu koor te yebaluñ ne ay gendarme ñu ñëw jàkkaarloog yow su koor gi jeexee it wéyal ci loolu xamal na looy wax lu mu mën a doon lu ne yàlla mi nga doon bàyyi xel jugu fi ba tey mu ngi fi lépp looy jëf lu mu mën a doon lu ne xamal na yàlla mi nga doon bàyyi xel ca koor bi ba tey mu ngi fi jugu fi looy jëflanteeg nit bàyyi ci xel yàlla looy wax ak nit bàyyi ci xel yàlla loolu nag soo ci saxee nit ñëpp ñiy wax ne dañoo gëm ñu sax ci mais su yàggee soxlaatuñ police wala boog police kon dana néew ñu fay demati ndax ki ñuy bàyyi xel mooy ki xam mooy kiy gis mooy kiy dégg mooy ki dënk umpa ki suñ dara ump te moom moo ñu digal moom moo ñuy tere te moom moo ñu bind te moom moo ñuy àtte ëllëg kon kooku dootul nekk nit koo xam ne day jëf di sóor police su amee problème waaye day jëf di sóor yàlla su boobaa kooku police dootul am ci moom wàll te soo xoolee daanaka jëf yëpp nag soo bàyyee xel soo demee ci alquran ci wàllu koor loolu lay wax ci wàllu aj yàlla wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa na ngeen yóbbalu te ngeen ji yóbbal mooy bàyyi xel yàlla yàlla wax na sax ka gën a tedd ci yéen ñi gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ñi gën a bàyyi xel yàlla léegi nag koor yàlla lu mu wax mooy la'allakum tattaquun mën na am di ngeen bàyyi xel kon dëgg-dëgg solo si foofu la nekk